démb Bella sama doom ji dafa xëy yaramam tàng barki Seydina Mouhamed mu doon nag lu métti trop lu ma métti barki Seydina Mouhamed mais dama ciy sant yàlla tamit di ko ñaanal man maa ñàkk de billaay man maa ñàkk. bul jooy boo jooyee rek da ciy jooy bul jooy naan noonu naqar ak bànneex ñoo ànd waaye à chaque fois rek suñu borom ay dogalam la yor te mën nañ wax ni ni ko bëggee noonu la ko defee te dañ koy nangu ndax ku la xam-xam na sa digganteeg Bella ndax li nga wax ni dafa daw yaram sax. kenn ñàkkul nag man maa ñàkk yàlla xam na ni man maa ñàkk sama rakk moo dem ku sës si man moo dem ku ma bëgg barki Seydina Mouhamed barke alxuraan bu ñu waxantee dëgg man maa ñàkk Bella bëggul lu ma métti Bella dafa bëgg sama doom xale la mais ji nga xale boo xam ne bu lay jox mbëggeel xamul dara li ne ci moom la lay jox yow mi ñëw tiimale ma li Bella bu xamoon ni man ak yow du ñu wax bu la rombee du la nuyu moom dafa bëgg nitam du lekk bàyyi nit. asalaamaaleykum di leen nuyuwaat yéen ñi waa famille Bella bu baax di leen wax si gindigaale si li ñu bokk ndax li am na ba pare li fi des mooy ñu ñaanal ko di leen jaale te xam ne Bella di suñu xarit suñu rakk la Bella suñu rakk la man ak moom du tey man ak moom lu yàgg la man ak moom Ramadan ba fii la woon mu doon xale bu baax doon xale bu bëgg nit doon xale boo xam ne fu ko ay magam yónni daal fuñ ko yemloo fa lay yem ma koy jaale waat yaayam maamam di ko jaale awa bu baax di leen wax ni lii dafa gën dafa doon lu gën yàlla lu mu def dafa gën surtout ce jour àjjuma bi tiituñu ci nag tiituñu ci parce que ki dem xam nañ xol bu mu fi bàyyi man li ma ci métti ak li may jooy mooy dafa doonoon koo xam ne déggal bi ma déggal sama rakk yi ma bokkal sax déggaluñ ma ko sama doom ji yàlla xam na ni Bella rek la bëgg Bella koy boot kon daal Bella daal yàlla na ko xolam jiitu fi mu nekk caat jotuñu koo xam ne di ko jaale moom tamit seen waa kër di ko jaale waa jàmm gën bu baax di xam ne nag la mort est encore frappée très dur doon na lu metti biir jàmm gën mais ñu koy jaale képp ku yeewoo jàmm gën di wax ni mbër bi bu xamoon ni bu amee victoire nii lay demee kon du ñaan yàlla am victoire kon day ñaan defet sax gënal ko mais yàlla kenn du xëccoo ak moom yàlla lu mu def dafa gën te bu ñu xoolee léegi ñu baax ñi sax ñooy dem bàyyi ñu fi ñun ñu bone kon ñu koy santaat yàlla ndax ku ñëw am na mission booy indi kon mission moo jeex bu dul woon estaat mu tëju biir néegam yàlla ne fii lay jeexee foofu lay jeexee bu doon sikap boobu yàlla ne sikap lay jeexee bu demul woon estaat sax dina dem sikap lay jeexee mais nag ñu ngi ciy santaat yàlla te di xamal yàlla aussi que ni nangu nañ ndogal bim ñu teg doyloo nañ ko nangu nañ ko di ñaanal ñi fi jóge fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge di ñaan yaayam yàlla may ko xolu muñ di ko jaale ñoom awa ñoom asu ñoom ñëpp ñoom aadoo ñu ngi leen koy jaale bu baax kenn ñàkkul nag man maa ñàkk yàlla xam na ni man maa ñàkk sama rakk moo dem ku sës si man moo dem ku ma bëgg barki Seydina Mouhamed barke alxuraan bu ñu waxantee dëgg man maa ñàkk Bella bëggul lu ma métti Bella dafa bëgg sama doom xale la mais ji nga xale boo xam ne bu lay jox mbëggeel xamul dara li ne ci moom la lay jox yow mi ñëw tiimale ma li Bella bu xamoon ni man ak yow du ñu wax bu la rombee du la nuyu moom dafa bëgg nitam du lekk bàyyi nit Bella man ci kaw laay toll woo ko téléphone Bella jëndal ma ndékki barki Seydina Mouhamed bu dee li may waxal Bella nii defu ko yàlla bu ma rawee dara Bella day jëndi ndékki bu ñëwee su ma koy jox xaalis day daw amaana nag dañoo gëm yàlla de sama place Bella moo ma koy defaral sama doom ji Bella moo koy boot démb Bella sama doom ji dafa xëy yaramam tàng barki Seydina Mouhamed mu doon nag lu métti trop lu ma métti barki Seydina Mouhamed mais dama ciy sant yàlla tamit di ko ñaanal man maa ñàkk de billaay man maa ñàkk
parce que bul jooy boo jooyee rek da ciy jooy bul jooy dinaa noonu la naqar ak bànneex ñoo ànd waaye à chaque fois rek suñu borom ay dogalam la yor te mën nañ wax ni ni ko bëggee noonu la ko defee te dañ koy nangu ndax ku la xam-xam ne sa diggante ak Bella ndax li nga wax ni dafa daw yaram sa doom boo koy toppatoo boo yëgee si kaw woo ko sax dina la ndékki loolu ku dul sa nit mënu ko ñu ma saw la bu baax a baax Bella mosuma kaa yónni ba jox ko paas fu ma ko yónni mooy paasal boppam nee leen fii de ku fiy sañse Bella la dàq sañse di leen tooñ ne leen bu concours amoon man Bella sama bopp laa koy xoolee jeunesse nag day am jeunesse du ñàkk mais man Bella kumba laa koy xoolee ndax Bella sama isil la yor ba ma demee ba sëyi lu bari bàyyi naa ko Bella nag ma koy xoolee comme kumba landing ba ma waxee kumba Bella dafa gaañu dama ne ko du dëgg rek tëb taf woote naa sama téléphone jëkkër pour laajte sama jëkkër ba xam Bella dafa gaañu sama jëkkër ni ma déedéet mais may xool statut rek gis ko loolu dama dem laa newu barki Seydina Mouhamed dama parce que gëw ma ni woon Bella dina dem heure bii te gëw ma ni woon aussi dina demee si anam bii gëw ma ko de billaay gëw ma ko te ku ma yeewoon ci nelaw dama kumba Bella dem na du ma ko gëm surtout si anam bii mu demee métti na ma kenn nag bëggul mais na doone nu rafet mais ni mu demee camion bi niñ koy expliquer xam nga di camion bi jaaree ci boom xale bu ndaw xale bu nekkoon ci yoon loo wax mi ne man bu ma teelee yor sama yaay laay jëndal lal man bu ma yoree sama yaay xale bu teel a bëgg yaayam xale bu nekk responsable kumba su ma amee lu ma miiti sax ni kumba bul def lii kumba defal lii daf may conseiller malgré xale la xalaatuma woon ni Bella dina deewee ci sob xalaatuma woon ni Bella dina dem heure bii sama doom Bella la xam fu mu ko gis day tëb yuuxu di santaat yàlla nag di ko doyluwaat moom mi ñu ko jox moo xam lu tax mu jël ko mais métti na ma nag métti na ma yàllaa ngi jël ñi ma jege mais maa ngi koy nangu tamit te xam ne moo ma ko gën a soxla Bella maa ngi koy ñaanal di ñaanal caat ay ndaw lañ nekkoon ci yoon yàlla nii la ko bëggee yàlla nii la ko defee ñu ngi ko koy sante di leen ñaanal fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge yàlla oyofal suuf seen kaw yaatal seen bàmmeel leeral ko te xaaree leen àjjana bu kawe si biir àjjana yi te yéexe ñu fi ñun ñu fi toog loolu la amoon di ko jaale waat seen waa kër bu baax di jaale waa jàmm gën di ko jaale mbër mi aussi di ko jaale Laurent am na lu ko mit mais ñu ngi ko koy jaale bu baax di koy wax ni mu nangu te xam ne victoire bi nit dina ñaan lu gënul ci moom peut-être victoire bi nii la mënoon demee mais ñu ngi ciy santaat yàlla ni mu nekkee sob nag metti nañu ak ni mu nekkee mboto danga ciy dégg lu ne wax ji bari na mais fii jigéen yàgg na dem ci làmb ndax ay première dame dañ leen di tuddee làmb ñuy dem peut-être seen comportement ay xale lañ fokk de jeunesse la seen jeunesse la ay xale lañ juddooguñu noonu la mënoon demee mais soxna si maa ngi leen nuyu bu baax. maa ngi leen di fay maasew seen teewaay di leen wax leen rek laay wax parce que Diamaguène bi ñuy jël naan Diamaguène amul dara man ginnaaw raay laa juddoo ñëw fii Diamaguène mais li ma gis yeneen milieu yi pays yi gisuma ko Diamaguène yaa ngi comprendre Diamaguène yiw am na fi te seen yaay yi si jëm boppam seen yaay yi Diamaguène fii ñoo gën yaay yi ñëpp seen yaay yi dañuy xëy fajar dem liggéey ci yaa ngi ko teel a xëy teel a wàcc amuñu kenn benn problème xëy na nag si jëm boppam seen doom yi bëri nag bu amee man mi damay dem stade yaa ngi comprendre bëri bu amee nag wax dëgg fa yàlla sa seen koñ di bëri am nga droit yow jël sa tànk ne yow da ngay dem seetaani mais nekkul nit ku bon ki fii kenn bonul yàlla moo xam ku bon ak ku baax mais da ngay gis ñu dugal ay TikTok ñuy message ñuy commentaire loo xam ne baaxul nit ki dee na xamaloo ko jikkoom ñun ñi nekk moom ànd ak moom ñun ñoo xam jikkoom. mais ñi commentaire est-ce que dañ ko wax. xamuñu ko parce que nit ki boo ko xamoo ko xamuñu ko parce que nit ki boo ko xam Bella dëgg doo wax si Bella man Bella xamaluma ko lu ñaaw wax dëgg fa ku dee sa bàmmeel dem ba léegi nelaw ma Bella xamaluma ko lu ñaaw lu rafet lan laa xamal Bella du dem soirée man mun naa taxaw ne Bella du dem soirée parce que ay yoon dañuy taxaw proposé ko ne ko Bella nañ dem Bella ne du dem
kon kooku du nit ku bon fii kenn bonul kuy tux di naan sàngara bonoo fii kenn xamul kan mooy dugg àjjana kan mooy dugg safara yàlla moo xam te bu fekkee ne man laay waat de si digganteeg yàlla laay waat sama digganteeg yàlla na xaw ma tey ma fekk ji ko xaw ma suba ma fekk ji mais Bella si jëm boppam bu fekkee ne yàlla xol la koy fay fee mu nekk ne billaahi dina fa dund mbégte dina xippee àjjana. amiin yow Bella nga. man xarita Bella laa. Bella ba ñu xamante man moom yàggul mais dama ji teraanga moom ak Soda yaa ngi comprendre moom ak Soda laa njëkk a xam Soda moo tax ma xam Bella mais Bella damaa ji teraanga boo xam ne man wax dëgg fa yàlla bëggu moon wax sax parce que man musuma wax si micro mais gulee tey ma toog wax parce que sama xol dafa fees. mbir mi na nga ko yëgee. man dama toog sama xarit caat woo ma démba ne ma ummi naa mu ne ma Bella dafa def soog. ci ban heure. si ay 18h 19h 18h yooyu. man dama dawee man fële laa dëkk guy ga damaa dawee guy ga ba fii. ba ma ñëwee carrément dama ne ko du dëgg. biñ ne lay soog la nga yaakaar lu woon na dee na. non man yaakaaruma dee na man ba nii may wax ak yow yaakaaruma ne Bella dee na man yaakaaruma ne Bella dee na sama papa dee na sama kanam xam naa ne dee na mais man yëguma ne xaw ma ne Bella dee na ba nëgën nii xaw ma ne Bella dee na. baa ki Seydina Muhammad yàlla moo tax may wax. Bella yëguma ne dee na. bi nga ñëwee. bi ma ñëwee waaw ba ma ñëwee ban tey tamit yëguma ne Bella dee na parce que man tey ba ma ñëwee gis nit ñëpp teew laa xam ne sama doomu ndey sama xarit dem na. yëg-yëg si la ma xol di doogay fees sama xol di doogay fees yëguma woon ne Bella dee na. voilà loolu la amiin waaye amiin loolu la ñuy ñaan ñoom ñaan ñëpp waa caat moom miinu ma ko nag miinu ma ko mais ba ma koy mujjee gis maa ngi ko gis barki démba jodi kii lundi mardi laa gis caat mu yëg si mboto ma gis ko ni mu traversé dem mais man miinu ma ko nag mais man Bella laa miin mais ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla parce que ñoom ñaar ñëpp jàmm gën la ñuy teewal jàmm gën la ñuy wax chaque jour dañuy wax Siteu même caat moomu day wax Siteu kii xam nga la moo gën a neex fii nga dëkk nga koy namoo ñu bëri namoo ñu fi ñu dëkk parce que lu tax duñ namoo fi ñu dëkk man damaa am fierté taxaw man fu ma neex ne jàmm gën laa dëkk parce que am naa fierté boobu lu tax ma am fierté boobu parce que man dëkkuma fu bon yaa ngi comprendre dëkkuma fu bon te ñun ay yaay yu baax lañu yor sañ yaay dañuy xëy teel a wàcc guddee wàcc ñun sañu yaay si jëm boppam bonuñu comme ku sa yaay bonu nag doo bon wala bu fekkoon ne si jëm boppam ku dem stade da ngay dee kon ñun ñooy njëkk dee mais yàlla fii la ko tuddee yàgg nañ dem stade te mosuñoo dee yaa ngi comprendre kon tey jii si jëm boppam bu amee dañuy nangu ne yàlla dogalu yàlla la mais lu waay neex wax lu waay neex def non fii ñooñu noonu di wax mun na am tey duñ ko jiitu fi mu tëdd fii nit da ngay xalaat sa démb mais doo xalaat sa tey àdduna neex na lool mais xalaatal ëllëg bàmmeel metti na lool te lëndëm na ñuul na lëndëm na xam nga loolu la moo fay fekk sa jëf yi baax ak sa jëfin bu rafet te Bella man war naa si yàlla man mun naa taxaw man témoin ko Bella si jëmmi boppam fee mu tëdd man kiiwu ma si de tiitu ma si de non tiitu ma si de parce que fu mu taxaw day wax yaayam Bella bala muy génn sax dañuy toog kër ñoom kii bala ñuy génn Bella dana xam dem sañu kër sangu ji tàggu sama yaay wax na dëgg parce que ñun ñu bëri ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy dem taxawaal te duñ tàggu seen yaay yi ku taxaw nag di tàggu sa yaay si jëm boppam bëgg nga sa yaay fii ku bëgg sa yaay rek mooy dem fenn di taxaw surtout ku mesure koo xam ne mesure nga yaa ngi comprendre nit nag dee na de danga koy waxal lu baax surtout xamoo ko waa TikTok bi kenn xamu si Bella ñun ñoo xam Bella ñun ñuy dund ak Bella ñun ñu dëkk ak moom di yeewoo moom di fanaanoo ak ñoom ñun ñoo xam Bella mais si jëm boppam nit doo taxaw si biir réseaux sociaux yi am sa connexion mu neex rek nga yor sa téléphone bu seer mu neex rek nga taxaw di wax di commentaire yoo xam ne nit ñi mënuñu koo comprendre ñuy commentaire mu sañu ñoo taxaw si jàmm gën waa jàmm gën wax leen Bella nangam am na duñ ko wax parce que ñoom si jëm boppam Bella si jëm boppam ji nañ lu baax ji nañ teraanga ji nañ lépp Bella si réseaux sociaux bala nga koy gis sax Bella sax yor woon téléphone kii WhatsApp ba mu dugalee TikTok yooyu noonu mënoon dugal TikTok yàgg na ku yoru téléphone bu TikTok xam nga ne kooku bëggul àdduna ñi bëgg àdduna ñooy ñi wut téléphone yu seer ñi wut kii iPhone yu seer yi comprendre nga yow say xarit yëpp yor iPhone yu seer dafa simple loon yaa ngi comprendre kon kooku nitu kase la nitu yàlla la ma nitu yàlla jamono bi àdduna bi jeex na de ñu baax ñi doo ngay dem man loolu xam naa ko mujjum jamono lañ ne ñu baax ñi doo ngay dem
man nag ñu baax ñooñ di dem man yàlla naa si bokk comme moom barki Seydina Muhammad wóor na yàlla loolu laa non waaw dañoo nakari xam nga loolu moo tax ñu nakari ñu parce que ngay wax loo xam ne si deru nit loo xam ne du dëgg loo xam ne xamoo nit ki xam nga loolu tamit dañuy metti xam nga loolu moo tax mu netti ndax nit ki doo am lu la met lu tiis ba pare ñu la si tegalaat yeleen loolu la ñu war a bàyyi comprendre yooyu noonu la ñu war a bàyyi na nit ki xamoo ko xamaaloo ko mënoo ko giseel nit comportement nit si jëmbi boobu comportement nit si jëmba bu ko giseel nit yàlla xol lay fay te ñu naa ma wax la leen de xol de yàlla dinañu fay sañu xol ak ki dem noonu moo caat yàlla na leen yàlla defal lu ñu fee ñu nekk ne yàlla na suuf oyof seen kaw darajey Seydina Muhammad yàlla nañu xippee àjjana darajey loolu rek laa bëggoon a wax merci